أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان في شهر رمضان المبارك، والصلاة والسلام على سيد الأولياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. di nuyu bu baax di nuyu waa chaîne YouTube bii di Dahiratoul Safar kennal Serigne Touba di ñaan yàlla kàttanal leen ba liggéey bi ñuy mébét suñ boroom sottal ko ci barket Serigne Sadeh. mbokk yi tey seen 3e numéro ci waxtaanu koor dañoo ñëw ci li nga xam ne mooy fadailul Qur'an, mooy ngeneelu alquranul karim. mu mel ne doo nga daara yeeg sëriñu daara yi ak mbooleem kuy safoo daara defe naa ne tey di nga bég lool ci waxtaan bi insha allah. alquran kitaabullah mooy téereb suñu boroom bi nga xam ne moom la joxoñ ne alif laam miim daalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lil muttaqiin. waaw mooy téere bi nga xam ne moom la sunu boroom wax ni inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. loolu mooy alquranul karim. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom si moom la wàcce alquran. moo tax jëlee nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni amul benn yonente budul ne dañ ko jox téere ba méngoog moom da koy gëm ko, waaye nag man maay ki nga xam ne man la suñu boroom wax yu jaarale ko ci Jibril jox ma alquran te it may yaakaar ñu bari topp ma ba yawmal xiyaama. an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ma min al anbiyaai nabi illa uti ma mithluhu amana alayhi al bashar wa innama kana alladi utituhu waxyan awxaahu llahu ilay fa arju an akuna aktharahum taabian yawm al qiyama. mbokk yi bu mel ne kon alquran am na ay xeeti njàngin yu bare bari dem na ba ci juróom-ñaar ñu ràññee ci li nga xam ne mooy riwaayatu Warsh fii ci Sénégal ak Hafs. am na sax ñuy jàng xaalu ak yeneen riwaaya yoo xam ne am na ci alquran. li nga xamee ne noonu la ko Seydina Omar ibn al-Khattab nettalee ni an Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qaal sami'tu Hisam ibn Hakim yaqra'u suuratul Furqaan fi xayaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa astama'tu li qiraa'atihi fa idaa huwa yaqra'u ala xuruufi kasiira lam yuqri'naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fakidtu usaawiruhu fi salaati fatasabbartu hattaa sallam falabbatuhu bidaa'ihi faqultu min aqra'aka haadihi suura allati sami'tu taqra'uha qaal aqra'aniha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam faqultu kadhabta fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qad ra'aniha ala ghayri ma qara'ta fantalaqtu bihi aquluhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam faqultu inni sami'tu hadha yaqra'u bi surati al-Furqan ala hurufi lam tuqri'uha faqala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arsilhu aqra'u ya Hisham اقرأ يا حسام فقرأ عليه القراءة التي سمعته يقرأ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذلك أنزلت ثم قال اقرأ يا عمر
فقرأت القراءة التي أقرأني فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذلك أنزلت إن هذا القرآن أنزل على 7 أحرف فقرأوا ما تيسر. mu mel ne xadis bi gudd na lool xaw na jël ab temps waaye Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu moom nee na dafa dégg Hisaam ibnu Hakim di jàng alquran li mu doon jàng mooy sootu Furqaan tabaaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil aalamiina nadira. jamono jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi dund mu dégg ko muy njàngin woo xam ne Seydina Omar jàngee ko woon noonu waaye nag mu muñandiku ba sëlmal julli ga ñëw ne ko yaa Hisaam ndax yaa doon jàng lii mu ne ko waaw mu ne ko li nga jàng nii ci alxuraan ji kan moo la ko jàngal man de jàngee ma ko woon nii. Hisaam ne ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar na ko kadabta fen nga de ndax yonent bi daana ko jàng waa jàngeewu ko nii. Seydina Omar wommat Hisaam ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom lépp lu mu xamul rek daf koy jaral mu dox ci jéego ngir xam ko. bi mu ñëwee daan ne yaa rasulallah Hisaam day jàng na suuratu Furqaan njàngin woo xam ne xaraf yam ciy tudd man xamee ma ko noonu. Seydina Omar bi waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa Hisaam iqra. Hisaam commencé tabaaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil aalamiina nadira. di jàng ba eggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kadaalika unzilat nii nga ko jàngee de noonu lañ ko wàccee ci man. mbir am na de ndax Hisaam nee na yonent bi moo ko jàngal loolu te Omar nee na déggewu ko noonu ci yonent bi. yonent bi ne ko yaa Omar iqra. Omar jàng moom it comme ni mu ko xamee tabaaraka alladi nazzala al-furqaana ala abdihi li yakuna lil aalamiina nadira. yonent bi ne ko kadaalika unzilat lii de lañ ko wàccee ci man. muy ñaari riwaay yoo xam ne jàng nañ ko ci kanamam te yemuñu. sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen inna haada alquran unsila ala 7 ahruf. alquran wàccee nañ ko ñu mën koo jàng si juróom-ñaari njàngi. kon kay faqra'u ma tayassara minhu jàngal comme ni nga ko mënee waaye bul dégg ne Baye Sall kat riwaayat Hafs Warsh lay jàng man riwaayat Hafs lay jàng kon Baye Sall daf koy yàq wala Baye Sall ne Baye Modou kat ni muy jàngee du noonu bi day yàq rek lay def. yooyu nañ ko wattandiku te xam ne alquran téereb yàlla la boo xam ne da ko wàccee ngir xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye bokk na ci ngëneelu alquran sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu ko nettalee ne qul huwallahu mooy cheeru alquran bu ko xaajoon ñett moom kaamil bi qul huwallahu mooy benn xaaj ba. jëlee nañ ca ibnu Saïd al-Khudri radiyallahu anhu anna rajulan sami'a rajulan yaqra'u qul huwallahu ahad yuradduha falamma asbaha jaa'a ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fadakara dhalika lahu wa kana ar-rajulu yataqalluha faqala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam walladhi nafsi biyadihi innaha la ta'dilu thuluth al-Qur'an. Abi Saïd al-Khudri radiyallahu anhu daane moom kat dafa dégg waajoo xam ne moom benn saar rek lay jàng ci alxuraan mu qul wallaahu ahad rek te da koy bàmm lu bari nag ba ci biir julli. mu ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko alxuraan de buñ ko xaajoon ñetti xaaj giñ naa ci ki yor sama bakkan qul huwallaahu mooy benn xaaj kon qul huwallaahu ahad boo ko jàngee ñetti yoon mi ngi mel ne jàng kaamil. kon kay ñun jullit ñi bu fekkee mën ñoo jàng alxuraan ci lu bari ngeen si ñun dañ faral di jàng qul huwallaahu ahad mokkal nañ ko bari na ju ko mokkal lool jàng ci ab lim bu koor gi jeexee nga xam ne jàng kaamil yu baree bari ci weeru ramadan ndax alquran ci weeru ramadan lañ ko wàccee moom laa tàmbalee shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas. wa anhu radiyallahu anhu qala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam li ashaabihi aya'jizu ahadukum
أي يقرأ ثلث القرآن في ليلة فشق ذلك عنهم وقالوا أينا يطيق ذلك يا رسول الله فقال الله الواحد الصمد ثلث القرآن mu am na ñenn ci saxaaba yi ñoo xam ne dañ daan bëgg guddi gu jot ñu jàng benn xaaj ci alxuraan waaye nag am nañ cofeel ci loolu waaye attanuñ ko ndax mënuñu koo jàng biñ ko jàmbatee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne leen jàng leen qul huwallahu ahad allahu samad ku ko jàng benn yoon jàppal ne jàng benn xaaj ci alxuraan waaye tamit jële nañ ko sunu yaay Aïcha radiyallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu daan préparé pour tëdd day tàllal ñaari loxoom jàng ci qul huwallahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas tafli ko raay ko ci yaramam nee na dina ko def ñaari yoon ba ñett ci guddi gi kon yow mi wut ay muslaay yow mi wut ñaan wul dem fenn am nga lu la gën a jege mooy alquranul karim qul huwa allahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas an Aisha radiyallahu anha anna nabiy sallallahu alayhi wa sallam kana idha awa ila firashihi kulla layla jama'a kaffayhi thumma nafakha fiha فقرأ فيهما قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس ثم يمسح بها ما استطاع من جسده يبدأ بها على رأسه ووجهه وما أقبل من جسده kon loolu mooy alquran ñu jëloon ci li nga xam ne rek mooy qul huwallahu ahad ak qul a'udhu birabbil falaq waaye du ñàkk ñu leeral alquran ni mu gënee yeneen téere yi waaye gën lu dul moom noonu la ki nga xam ne moo koy jàngal di ko jàngale gënee ku dul moom jële nañ ci Ousmane mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy jàng alquran ba pare di ko jàngale an Ousmane radiyallahu anhu qaala xayrukum man ta'allama alquran wa 'allama waaye ne nekkul ne nit ki personnellement moo gën moroomu nitam wala daf koo gën dikko wala daf koo gën judd wala daf koo gën askan wala daf koo gën baay wala daf koo gën yaay waaye dafa fekk na ca lam nekk daa gën leneen lu dul moom moo tax ci ngëneelu alxuraan ci la gënee keneen ku dul moom exemple bi gën a jege su ma àndoon ak benn ndaw loo xam ne maa ko sut ñu àndi dox ñu dem ba mu yàgg mu yëg ci benn miir ah moo may sut de ndax da ngay gis mu tiim sama kaw bopp di gis sama te fekk maa ko sutoon waaye dafa yéeg ci loo xam ne moo kawe lu dul moom loolu moo tax alxuraan ku ci nekk yaay gën a kawe ku dul ki ci nekk ndax alxuraan suñ boroom nee na inna alladina yatluuna kitaaballah aqaamu salaata wa anfiqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur alxuraan ñu koy jàng te di taxawal julli di dépassé seen alal ci yoonu yàlla moo xam ne boolu feeñ mooy ñi nga xam ne ñoo ngi commerce boo xam ne du perte ba mukk jëndee 10 000 jaayee 200 000 mu mel ne ñoom ñi signalé ne waxtu bi jeex na lañ amoon ci temps ngeen ne lu alxuraan yemul fii danañ ko eggale insha allah waaye nag li ñu amoon ci waxtu moo jeex ñu tëjee li nga xam ne moom la Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul wax rek min al xaq jaa al xaq lil xaq fi sahbi bi xaqin mubiinin laa yuaani min shaabi kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karb téere la boo xam ne nee na mu ngi ci yaakaar yërmande boroomam waaye yaakaar si mucc ci tiisu àdduna ak alaaxir ñoo ngi ñaan yàlla defal ñu barkeb alquran defal leen ko defal ko waa daaira bi nga xam ne ñooy sàkku ci ñun si waxtu wi saa ay jotee ñu defal leen benn bayaan bu ndaw tuddee ko waxtaanu koor seen mbokk la woon Cheikh Salihou Touré in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib di sant bu baax ki ñu jàkkaarool di Baye Modou Cissé nekkoon ci caméra bi ngir lépp jàkk wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin xam naa nag sànq ba léegi mi ngi naan waxtu bi jeex na Cissé la sant koor gee metti ci moom dañ koy comprendre wasalaamu ala man ittaba'a al-huda